que jëlal 45 000 yooyu jox ko ki nga xam ne moo di Samba Nguer 15 000 bi nga daal koy jël tey lan nga mën a wax loolu. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur ñoo ngi sant Sénégal gi yëpp di masawu Sénégal gi yëpp tamit en même temps di ñaanal Aziz bi fi jóge Abdou Aziz Ba fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jóge ak kum fa fekk ak ku ko fa fekk waaw loolu nga wax noonu dama ciy ñëw vite fait parce que ku ne xam na ni ñun ay artistes lañ màggal bu jotee dañuy am ay géer comme ñëpp rek ñu ñuy may paas di ñu kii après moom rakkam la ma boole loon mu ni rakk ji na ma jox 45 000 pour ma jox ko man ak yeneen ñaari nit Modou ak Am ku ne 15 000 noonu la 45 000 yi demee quoi. voilà. kon jege woon nga ki nga xam ne moo di Aziz démb nag yàlla def ki nga xam ne moo di Nabou ak consort bi nga xam ne àndaloon nañ ko ñu def leen sous mandat de dépôt bi nga yëgee loolu nan la def. waaw bi ma yëgee loolu xam nga Sénégal moom li may wax rek encore une fois parce que da ngay gis bu Sénégal équipe nationale waree football benn maçon jógee fële ñëw ni Aline Cissé lii mu def du yoon. nangam ak nangam te amul ay diplôme wala benn menuisier Sénégal nañ bàyyi di taxaw palaasu yàlla. nañ bàyyi di taxaw place justice ak enquêteurs yi parce que ñoom ñoo yor dossier yi ñoo xam li ci nekk comprendre nga allahu axlam yàlla rek moo xam mais ginnaaw ñooñu leen si jël ni ñoom ñoo ko def jàpp nañ leen nañ bàyyi justice bi mu def liggéeyam waxuma kii moo rey waxuma kee moo rey parce que man Aziz maa ngi ko mujjee gis sama décès doomu grand frère mu ñëw jaale si ma ndax man ak Abdou Aziz Bar dañuy gëj a gisante man damay toog 2 mois du ma ko gis xanaa ñu dajee tournage parce que nit dina la jege mais doo leen jaxasoo jege ak jaxasoo bokkul dañuy nekk yenn saay si mais moom Nabou li ñuy nekk moo ëpp man damay toog 2 mois du ma gis Aziz Nabou lay fi mu dëkk nii xaw ma ko yaayam mi ngi may dégg Penda yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam fii mu mujjee dëkk xaw ma ko Nabou lay bi mu gëjee suñu kër ak léegi yàgg na voilà kon nañ bàyyi justice mu def liggéeyam parce que ñoom ñoo yor dossier yi. voilà suñu gisee ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp ne wala njort ne ñoo def jëf jile dëkk fii ci ginnaaw raay nekk ay doomu ginnaaw raay loolu tamit lan la lay def te ñu nekk ay ñoo xam ne jege woon nañu Aziz. non parce que man ñoom dañuy Aziz yenn saa yi si mu ànd ak koo xamante ni man du ma ko xam am na ay xaritam yoo xam xaw ma leen parce que man Aziz mi ngi dëkk Technopole mais kër yaayam ak suñu kër sorewul kon mënuma xam ñi muy fréquenté ñëpp parce que ñi muy xamante ñëpp man xaw ma leen voilà ñooñu tamit. comme ni ko sénégalais yëpp déggee man noonu laa ko déggee quoi waaw man Aziz. mais le fait que nga ne sànq que Nabou Leye li muy nekk ak Aziz moom moo ëpp tey ñu tudd ko ci mbir mi li bett na la wala. ah xam nga fii lu la bett rek da lay mën parce que moom mujjoon a nekk ak moom comme ni ko sénégalais yëpp gisee moom moo doon nekk ak moom di ànd ak moom ci otoom tout le temps ah ni ko sénégalais yëpp gisee noonu laa ko gisee. noonu laa ko gisee parce que Nabou Leye ak Aziz ñoom ñaar ay gayan lañ dama leen doon gis ñoom ñaar tout le temps ñooy ànd ci oto Nabou di def seen i sit-up ma koy gis voilà. mais en tant que xarit démb tamit jot nañu yeneen révélation que ni bokkoon nañ ñoom ñaar am nañ natt bu ñu ko yoral ci 1 million ak ay or est-ce que tamit loolu waralul jëf lu ni mel. je ne sais pas allahu axlam yàlla rek moo xam parce que lii xew suba man du xaw ma ko mais natt bi man déggoon naa ko Nabou bëggoon na ma boole ci natt bi mais après bokkuma ci man. mujjuma ci bokk mais natt bi déggoon naa Aziz ci la bokk mais xaw ma nag ñoom ñaar parce que ñoom ñaar am na lu ñu sekk yoo xam ni man xaw ma ko ñoom ñaar li ñuy nekk dafay bëri ñoom ñaar ñooy dem Nabou di dem këram di togg añ ak affaire yooyu noonu mais man responsable la aw ma temps quoi. mais ñàkk a bokk bi manque de confiance la wala parce que yaa ngi ni boole woon na ci natt bi mais bokk. non ñàkk a bokk bi mooy natt bi. dafa man daa am ku ma waroon booleel pour ñu bokk benn loxo bi parce que natt bi journée 10 000 francs la woon man mënu ma ne ko man 10 000 bi day yegg da nga may utal beneen couple après xam naa amul beneen couple bu ma booleel après man bokkuma looloo waral ñàkk a bokk bi. d'accord dañu gis ci PV d'enquête yi ki nga xamante ni moom mooy Nabou bu ñu sukkandikoo ci PV yi mooy dafa yónnee woon ñi nga xamante ni ñoo def ñaawte pour ñu xupp Aziz. parce que jàpp nañu comportement Aziz dafa am lu bëri yoo xamante ni neex ko woon loolu aussi lan nga si. loolu Nabou moo ko wax. ci PV d'enquête ah loolu leeruma parce que man lu ma xam laay wax lu ma xamul du ma ko wax parce que comme ni ko tous les sénégalais yégee man noonu laa ko yégee xaw ma parce que man Nabou Leye bi mu ko gëjee gis def na 2 mois su ma juumul maa ngi ko mujjee gis tournage clip bu Tarba Mbaye te clip bi léegi mu def 2 mois léegi ñu dugg ci 3 mois tournage bi laa ko gëj gis parce que moom moo doon jouer kii bi quoi
boobu laa ko gën a gis. mais Mamadou Lamine Diaw bi ñuy wax ni moom moo ko faat ci ay loxo boppam yow jotoon nga ko xam. xaw ma ko barki alxuraanu karim parce que Aziz day am ay yeneen booy yu muy xam yoo xam da leen di xam man du ma leen xam man aw ma jot parce que dañuy jaawale jege ak jaxasoo yéen ñii da ngeen yéen a ngi taxaw yéen ay journaliste ngeen mais est-ce que yéen ñii ku ci ne xamante ngeen seen biir à 100%. pourtant da ngeen di sekk liggéey di daje mais xamante woo leen à 100%. mais Samba li mu bëgg a laaj aussi mooy est-ce que du nekk en quelque sorte gàcce ci yéen ñi nga xamante ne ay danseurs ngeen da ngeen di fecc tey lu musul am peut-être mën naa wax Sénégal ñi nga xamante ne day fecc comme yéen ñu tuumaal ko si double meurtre même bu fekkee si tuuma la ñu toll. ah man de affaire yi ni ko sénégalais yi déggee laa ko déggee ni mu bettee sénégalais yi noonu la ma bettee parce que tamit affaire u rey dafa war a jeex Sénégal kuñ dox ba gis nga yor paaka dong guddi dañ laa war a defeere ñetti at ci kaso bi parce que ndaroo jàmm bakkan dafa foor nit du ginaar ba bu la neexee jàpp rey ay milliards sax jarul loolu pour man voilà justice bi nag ñu ngi kontaan ci ki yoroon enquête bi Adramé Fall lañ koy xaw ma ñu ngi lay sant di la gërëm barki alxuraanu karim def nañ ci liggéey bu am solo même pas une semaine ñu jàpp ñi def affaire bi Sénégal bi yëpp ñu ngi gërëm police Sénégal police DIC parce que Adramé Sarr parce que tamit lii nii dañ ci war a taxaw ku rey comme ni ko Aziz ñëwee waxal suñu kër di ma jaale ku rey dañ la war a rey ah loolu bu fi ñëwul nii Sénégal kenn xamul fu mu jëm de voilà dafa war a jeex.